xanaa di santaan rek Abdoulaye Gassama Boulangerie waa kër Mame Cheikh Issa Dienne xam ne rek macha allah moo ñuy jox ndogu nag ci seen plateau koor ndogu jot rek moom moo ñuy yónnee yu baax yi macha allah di ko ñaanal rek suñu borom defal ko tawfeex saas suñu waay yi ñëwaat na ko macha allah yal na ko yàlla sàmm yéen ci bi nee na fu or ba ngoon nga dogal ko da nga am tuyaabu ji toll ni moom mu or li mu am te du yàq ci kooram dara. jërëjëf Ndiaye. kon nag merci moom daal bu mu bàyyi. c'est ça. Abdoulaye Gassama def nga comme ni nga ko daan defee rek sama waaj yaakaar naa ne bu ñu defee plateau koor ba pare ngeen ñu ndogu yu am solo yi di ngeen ñaanal yàlla defal la jàmm yàlla defal la sutura gën a yokk xéewal gi nee naa leen joxe ak xeex ñooyam soo koy wàcc doo ko def saa yu si sune nga defal ñu wax dëgg neex yàlla indi ñu te doo si tàyyi heure bu la neex heure bu ñu neex lañ lay woo lu ñu neex lañ lay def loo wax dëgg neex yàlla te doo si am lenn loo xam ne di si indi sikki sàkk barki Cheikh al Khalifa yàlla na la yàlla defal jàmm boulangerie yàlla na doon boulangerie si barki acca kuy yëkkati foofu lu neex rek macha allah. acca Alifan dari géej fa la juddoo bu ñu sàggal ci Babacar ana ñi bëgg sëñ Babacar bu ñu sàggal ci Babacar ana soppey sëñ Babacar bu ñu sàggal ci Babacar baaren beele ni waya bu ñu sàggal ci Babacar ana ñi bëgg sëñ Babacar bu ñu sàggal ci Babacar Alifan dari géej fa la juddoo sagal ci Babacar ale yi bëgg sëñ Babacar yéen yëngu nu sagal ci Babacar bay bu ci sagal ñu dem bala bay bu ci sagal ñu dem bala bay bu ci sagal ñu dem bala bay dafa ànd ak mayam yu day bay dafa ànd ak mayam yu day bay dafa ànd ak mayam yu day ay bu ci ñu topp sa góor bu ci ñu topp sa ale yi bëgg sëñ Babacar yéen yëngu nu sagal ci Babacar jërëjëf macha allah.